ala nabi wala salaatu ala nabi mooy sikkar ba nga xam ne yëpp d'accord nañ ci ne amul ngaañ amul danger te yëpp nangu yeneen tur yàlla yi nangu ko mën nga bañ a laab di ko def yeneen yi ci des bu ko defee nit ki mën na arrêté nit ki salaatu ala nabi moom Limaam Sanusi wax na ne moom rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla ndax daf koy jàpp ba xëcc ko ci ba amaam ak si yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan sax mu ngi dégg la ñu koy def salaatu ala nabi waaw ni ñu mën a dégg ne comme ñu ne yàlla mu ngi julli ci yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaw nag ndax ñu ko mën a dégg loolu ñu ko mën a dégg bien julleem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmandeem la yàlla julleem ci yonent bi ak malaayka yi seen julli ci yonent ak nit ñi ñu jullee ci seen ci yonent bi du benn ba ci nekk dafa am lu tekki gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laylatul mi'raj guddi mi'raj bi bu mu demee ba nga xam ne amatul benn mbir bu mën a weesu foofu Sidna Jibril ne ko qiida an mu nag lu toll nii dama ko avancé lakk ci leer yi yow rek mën a dem yow mi yàlla dëgëral jox kàttanu mën a dem alburax mën ngeen jël mën dem sallallahu alayhi wasallam bu ñu dikkee ba mu daatal dugg ci xadra bi dafa yëg wéet ndax nit doomu aadama dem ba foofu wéet suñu borom wan ko baat bu mel ne baatu Sidna Abubakar pour wéet li nga xam ne Sidna Abubakar moo doon xaritam du doon xarit ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ma doon jàpp xarit kon Abubakar laay def xarit waaye sama mbokk la ci yàlla daal ne lakinna saahibakum xaribu rahman nee na moom xaritu yàlla rek la waaye Abubakar mooy ki mu gënoon a mënante ki gën a jaxasoo moom gën a sottante moom ay secret bu dégg baatam bu ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli waaw yàlla mu doon julli waaw loolu laa bëgg a expliquer est-ce que ndax lu doy waar la léegi sa xarit bi mu gën a fonk mu ngi ñëw nee nañ nga ñëw na ba ci buntu kër gi nga defaraat sa chaise defar sa kilo yooyu nga préparé pour mën ko recevoir laalal ko yërmande préparal ko ak dal goo xam ne xam nga bërëb bu malaayka mënul àgg si naajur mënu fa àgg Mikaayil Israfil kenn mënu fa àgg nga àgg fa ànd ak sa dal mën a dégg li ñuy wax mën a teey te woppuloo deewuloo laaj na yërmande yàlla duñ fa lu mu la lalal la lalal yërmande fi ngay jaar lalal yërmande sa diggante moom ba agsi ba lépp sotti ba ni mu waxanteeg moom